Cheikh Oumar Diagne kii di président de la république daana ko wàcce na ko Cheikh Oumar Diagne tekki nañ ko ndombo tànkam parce que président de la république bu fekkee ne ñu ngi fàttaliku jamono yee weesu amoon na coow lu bari lu amoon ci tirailleurs yi ñi wax ne kàddu yi mu yëkkati waru ko yëkkati ba pare di des ci gouvernement bi jamono yee passé aussi ñu ngi ko doon wax am na sax ay manifestation yu amoon ci këru diine yi doon wax ne Cheikh Oumar Diagne ginnaaw bi mu yëkkatee yenn kàddu yi wax ci mbindu mag ñu njëkk ñi dañ ko war a xoolaat loolu aussi defoon na tuuti coow xam naa nag lii aussi dafa ñëw dolleeku si muy problème mu tirailleurs yi nga xamante ne ni dafa wax ne ay traître lañu parce que dañ doon xeex ngir seeni mbokk nit ñu ñuul comme ñoom mooy sunu résistance yi fi nekkoon ku ci mel ne ay Lat Joor ak yooyu mu ne tirailleurs dañ nañ jàmmarloo ak ñoom te français leen doon poussé à ce que ñuy def loolu ginnaaw loolu nag bi mu waxee ba yëkkatee baatu traître boobu sénégalais yu bëri xawoon nañ ko ñaawlu ñenn ñi wax ne li mu wax dëgg la waaye am ñu wax ne li mu wax nii waru ko wax ci loolee nag ñu ci bëri am nañ doon nañ wax ne président de la république dafa war a tekki ndomba Cheikh Oumar Diagne loolu aussi du ñu yem foofu rek mais commencé woon na am ay plainte ay citoyens sénégalais yoo xam ne commencé woon nañ def ay plainte jagleel ko kii di Cheikh Oumar Diagne ne dinañ ko yóbbu fi mbaxana nekkee benn ndax li mu traité seeni maam nekk na loo xamante ne neexu leen plainte yi nag on ne sait pas ndax après bu ñu tekkee ndomba tànkam ñooñu bëggoon ko poursuivre ndax day wéy wala waaye daal ci li ñu mën a xam ci gàttal mooy guddiñ toll ni kii di Cheikh Oumar Diagne daal di nañ ko wàcce yoratul ndombal tànk bi nga xam ne yoroon na ko bi tax nit ñi di wax ne moom kat fi mu toll nii waratul des nekk à la présidence ginnaaw bi nga xamante ne lépp jotoon na am bu njëkk la nit ñi njëkkoon wax ne na ko président de la république daal di wàcce li mu waxoon ci sunu mbindu mag ñu njëkk ña ñu jógewaat foofu mu ñëwaat ci affaire tirailleurs yi xam naa ñu ci bëri Sénégalais yi bëri njortu nañ ne waxu tirailleurs yi yooyu moom moo waral ñu daal di ko démettre de ses fonctions mais daal ci li ñu mën a jàpp mooy guddiñ toon ni Cheikh Oumar Diagne daal di nañ ko wàcce